partenariat nag ñëpp ko soxla yaakaar naa ne occidentaux yi nag chaque jour dañuy ñëw di dugalanteeg africains yi surtout nag ñi nga xam ne seen i njiit dañoo am fulla voilà lu mel noonu nag chaque jour ay rumeur daf ciy am voilà l'union européen ñoom ñoo envoyé seen benn élément boo xam dafa ñëw fii Sénégal léegi nag bi mu ñëwee ba dem voilà mu jur fi coow lu bari voilà ñuy wëndeel vidéo boo xam dañuy wax ni ki fi ñëwoon góor jigéen la voilà lu tax loolu mooy Sénégal moom mosuñoo nungu góor jigéen mosuñu ko nungu te duñ ko mos a nungu ba faaw nag voilà léegi nag am na ay expert am na ay borom xam-xam yoo xam ni ñu ngi fii ci réew mi ñoom moom lu ci mën a am rek incha allahu rabbi danañ ci indi ay leeral moom mi nga xam dafee ñëwoon ndax am na ci ñoo xam ni loolu dañ koy topp suskaapu maanaam nit ki mu doon fan la bàyyeekoo fan la juddoo ci ban lobby la bokk ci ban organe la bokk loolu am nañ ay borom xam-xam yoo xam ne nii ñu ngi ci réew mi loolu moom bu ci desee rek incha allahu rabbi kii léegi ñu xam moom mooy kan léegi nag bu dee réseaux sociaux yi nag moom ak internet ak moyen de communication moyen de image yi loolu moom du fi mës a jóg dafa am ñoo xam ne nii dañuy wujjee ak ñun voilà dañ leen a xeex ba jëlee leen fi ñoom jàpp nañ ni niñ leen fi xeexawoo noonu lañ ñuy xeex ban jóge fi mbir mi demeewul noonu de ñii dañuy door a toog te ñii ay preuve la ñuy xaar ci ñoom dañoo fekk réew mi fii mu nekk ci niveau 1 ñu bëgg ko yóbbu niveau 50 voilà képp koo xam ne nag am nga ay argument am xel mu sell am nga niveau bu la neexee mën ngaa ñëw bokk ci débat bi waaye ñi nga xam ne amuñu niveau lu ñu gis rek daal cay taq rip te duñ ci xam dara ñooñu moom yaakaar naa ne taxul ñuy wax voilà léegi kii mooy li ma wax rek ñëw na Sénégal partenariat la voilà waa l'Union européenne ñoo ko yónni fii mu ñëw fii voilà jàkkaarloo naag ñoo xam ne ni ñii ñu bëgg seen bopp lañ jàkkaarloo naag ñoo xam ne ni ñii ñu gëm seen réew lañ jàkkaarloo ñoo xam ne ni ñun yar lañ ci diine moom xam na ci dara bu baax a baax a baax ndax dèjà occidentaux yi bu ñëwee fii dañuy xool nit ñi ci seen façon ci seen doxalin ci seen yar ci seen lépp voilà ci seen culture xam naa ne bi mu ñëwee bi mu jàkkaarloog Diomaye gis na culture réew mi ci moom mooy mbub mi mu sol dèjà balaa dara xew loolu rek dèjà day def effet ci occidentaux yi na ngeen ko xam bu baax a baax xam nga ñi nga xam ne xamuñu dara ñoom ñooy wax rek ñi nga xam duñu analyser voilà parce que image dafa am solo voilà image dafa am solo voilà nit ki ni nga ko fekkee nit ki bi nga ñëwee mu recevoir la ni nga ko fekkee ana lan nga ko mën a wax loo xam day jëm ci yooyu nga xam ne ni xam nañ ni fii ci Sénégal moom bëgg na ko mu fekk fi ñoo xam ne ni est-ce que nan la mën a waxee loolu ak ñoom voilà partenariat la daal gis nañ ko ni ñëw na l'Union européenne ñoo ko yebal mu ñëw fii voilà ñi fi fekk nag duñ ay cuune xam nañ li ñu doon yar nañ leen ci diine xam naa ne moom lu waay wax moom xam ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom dañ leen a yar ci diine toqantal leen ci diine ñu xam seen diine bari na ci ñoo xam ne fii ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax xamuñu dara ci seen diine voilà dara xamuñu ko ku fi ñëw ku fi du ñëw seen yoon new ci ñun sant nañ bi ñu amee ñi nga xam ne dañoo xam seen diine bu baax a baax a baax a baax xam bu baax a baax ñi su ma doon nag yéen a da ngeen di jéem a xoolaat beneen méthode bii moom du méthode boo xam ne nii kii opposé wu noonu lay taxawee parce que yaakaar naa nii ngeen di opposé wu moom amul benn sens monté nag dagg collé loolu moom ñëpp a ko man loolu moom yaakaar naa moo gën a terre à terre fi mu toll nii ci internet bi xale yu ndaw yi door a dugg ci internet sax mën nañ ko fekk benn waaye bu taxaw rek nga coupé duggal loolu yomb na voilà léegi mbir mi sax daa dépassé foofu noonu voilà foofu mooy li may wax rek Sénégal dañoo tardé ci internet dañ cee tardé bu baax a baax waajalul leen ci voilà beneen bi ci des tamit mooy ñun fan lañ war a taxaw dëgg-dëgg mooy ñu jéem a xool zircon bi ak gaz bi te ñu bàyyi voilà yi nga xam ne daanaka mën naan du dara zircon nga bee gaz bi yi nga xam ne ni mi ngi suñu réew mi ñu war koo jariñoo ay étranger ñëw fii voilà bëgg koo jariñoo loolu ci lañ war a taxaw bu baax a baax taxaw tamit ci étranger yi nga xam dañuy ñëw fii am ay entreprise voilà di doxalee nu mu leen neexee di jël sunu doomi réew yi di leen fay lu leen neex loolu ci lañ war a taxaw loolu mooy challenge bi voilà mais ñi nga xam ne moom dañu opposé wu moom amuñu lu ñu wax amuñu niveau parce que ñàkk am niveau ñàkk am lu ñu wax moo leen fi jëlee ndax 12 ans lañ fi toog dara lañ fi def dañoo gën a dellool ginnaaw réew mi kan ñoom daanaka mën naa ne amuñu lenn luñ mën a wax lu di coupé di collé ak di wax yoo xam ne daanaka jëmul fenn voilà kii moom lu mu mën a doon ak ku mu mën a doon am nañ ay experts yoo xam ne ni am nañ xam-xam ci lu jëm ci wàllu voilà ñaari tur yi moom vraiment wax dëgg yàlla waaw kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na ñoo ay dof yoo xam ne sax dañuy wax naan voilà borom ñaari tur du am doom ah kay lu tax du am doom am na borom ñaari tur yoo xam am nañ doom am jabar am lépp
voilà c'est que lii problème bi mooy loolu moo di wax loolu du wax ji ñun li ñu war a wax dëgg mooy Sénégal nan lay avancer nan lay bokk ci réew développement yi nan lañ mën a bokk ci jamono digital nan lañ mën a fexee ba créer ay ordinateur nan lañ mën a fexee ba créer sunu voilà bari na yoo xam ne ni mi ngi ci réew mi loo xam ne loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu war a itteel mais pas yi daal